tey la deuxième jour ci weeru safar kon tey ñu ñëw si ñu yóbbalu màggal Tuuba insha allahu taala ñu dali diglu bayit bi nga xamee ne moom la Cheikhuna Ahmadou Bamba waxta mu jëmale ko ci sant te tamit jëmale ko ci weeru safar ñu diglu bayit bi bu noppee doog a ñëw def ci ak tafsir insha allahu taala. fataxta baaba sukri fi sahri safar tayyiba nafsin duna durrin aw safar. déglu ngeen bayit bi bu baax a baax. Sëñ Tuubaa ne fataxta ibbi nga baaba sukri bunti cant fii sahri safar ci weer wi ñu wax weeru safar. Sëñ Tuubaa ne yow yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ibbil nga ma bunti ci sant kañ nga ma ko ibbil ci biir weeru safar. kon weeru safar nekkul ne jëmmi màggal bisu màggal dong mais boo gisee ñun ñi safar mooy su weeru xasee dugg bis bu set ñuy sant yàlla suñu borom subhaanahu wa taala kenn ku ne nam ko ma ne am na ñuy jàng kaamil alquran am na ñuy jàng xasaayid am na ñuy joxe am na ñuy bernde am na ñuy def kenn ku ne daal ak na nga ma ne loolu suñu borom subhaanahu wa taala moo ko def Sëñ Tuubaa ndax fii sa mooy ci biir weeru safar kon nekkul ne benn bis la Sëñ Tuubaa wax mais jëmmi weeru safar bi yëpp moo tax moo waral nga gis murid su weeru safar dugg see ñuy kenn ku ne di sante yàlla ak ni nga ko mën a sante ak sa kemtulaay kàttan ndax xeetu cant yi nekkul ne yàlla moom far fos benn cant rek la benn xeetu sant rek la nga ko tuddee déedéet ndax kenn ku ne ak fa sa kàttan toll ak na nga ko mën a sant noonu nga koy sante kon moo tax ma si ne ko fataxta baaba sukri fii zahri safar waaye mu ne ko tayyiba nafsin duuna durrin aw safar mu ne tayyiba nafsin mu aji teey ab bakkan duuna durrin ci li dul lor aw safar wala tukki. gannaaw ba nga xamee ni ibbil nga ma bunti cant yow yàlla subhaanahu wa taala ci weer wi ñu wax weeru safar man nag du cant boobu ibbil koo xam ne antoog lor duuna durrin wala sax ci ginnaaw gi muy ànd ak beneen tukki kon moo tax ma ne ko fataxta baaba sukri fii zahri safar tayyiba nafsin duuna durrin aw safar. ñu dégluwaat baytu Cheikhuna Ahmadou Bamba bi wax ci suqulu rafi' bayit bi ñu ko tijjee ñu déglu ko insha allah ñëwaat def ci ak tafsil. sukri li rabbin karimin kaana zakara wa artaji minhu fi daarayni abkara. déglu ngeen bayit bu baax a baax mu ne sukkur yi sama sant li rabbin ñeel na buur boo xam ne karimin buur bu tëdd la kaara nekk na sa kaaran koo xam ne du yoowul mbiri kenn moom daal doyloo na boppam ndax yàlla mu ne fa inna allaha saakirun alim. moo tax ma ne waa artaji maa ngi yaakaar man Cheikhuna Ahmadou Bamba minhu ci cant googu may cant yàlla subhaanahu wa taala fi daariñ ci ñaari kër yëpp muy adduna ak alaxira abu kaaran may yoo xam ne du ko mayaat keneen. moo tax boo gisee may yi kon ñaanu Cheikhuna Ahmadou Bamba nangu na ndax yàlla may na ko may yoo xam ne ku ne xam na ne lii moom àdduna soo teg ba kenn teg ci bëtam misaal bokk nañ mooy toll ne Masalikul Jinaan bokk na ci mooy jumaa ji Tuuba kon bokk na ci muy kuleeru Baay Faal gi ndax da ngay gis Baay Faal nga xam ne lii moom ñun murid dong ñoo ko am nga xam ne lii moom yàlla moo ko baaxee Cheikhuna Ahmadou Bamba kon am na may yoo xam ne danga koy jàkk danga koy xool ci wàllum tarixa murid nga xam ne lii moom yàlla Sëñ Tuubaa dong la ko may dootu ko mayaat kenn ci kaw suuf ndax Sëñ Tuubaa moo ko ñaan sukuri rabbin karimin kaana sakara wa artaji minhu fi daarayni abkara. lii mooy suñu yóbbul màggal insha allahu